xam naa dolli sant yàlla bu baax a baax ginnaaw bi ñu ubbi ko ci turam bu tedd bi bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin di ko màggal di ko kañ di sant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem muy alhamdulillahi rabbil alamin ne yàlla ci mbaaxam lañu mayaate ñu fekkewaat jataay bu tedd bi te bi ñuy tàggoo loolu lañu ko ñaanoon kon bu nu ko mayaatee ci mbaaxam war nañ koo sant di julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye di sant yàlla bu baax a baax di sant tam ki ñu may lii muy Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu ne sànq bi ñuy waxtaan ak ñoom Serigne Moustapha bala may dugg ci nuyoo yi dafa am lu ñu yéene woon pour bu ñu ñëwee ba ci barab bi waaye bi ñu nekkee ci tawassulaat yi dama ni bu ñu jàngoon fatiha jógit lépp baax na kon ñu ngi nuyu suñu wayjur di suñu xalifa di suñu sëriñ Cheikh Seydi Aboubacar Sy bu Cheikh El Hadji Mansour radiyallahu anhu ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam lii nuy def lépp ci ndigalam lañ koy defe di ko ñaanal wér ak fan wu gudd nuy rakkam Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy Maodo Seydi Aboubacar Sy Dabakh ak njabootu Seydi El Hadji Malick yépp rek nuyu Serigne Babacar Sy Al Amin fa tabaarakallahu ci kàddoom rek laay waxe ak kàddu njaboot gu tedd gi di ko sante yàlla bu baax a baax nuyu suñu sëriñ sëriñ Habib fa tabaarakallahu nuyu sëriñ Moustapha ak njabootu Seydi Hadji Malick yi fi nekk yépp jaratul lim ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziyaara ci guddi gi di leen ñaan ngeen nangul nu sunu ziyaara ne yal na yàlla nangul nu sunu ziyaara masawu leen ci coono yi ngeen toggoo waaye wax leen jërëjëf ci taxawaay yu rafet yi ni ko Serigne Moustapha waxe léegi ci teraanga yeeg yu baax yi yal na yàlla dugal leen ci aaya ba ndax ñi jëf ñépp kenn ku nekk ak sa melokaanu jëf waaye lépp génnul aaya bi alladina yunfiquuna
amwaalahum billeyli wannahari sirran wa alaaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. yàlla na leen ci yàlla boole. fa tabaarakallahu. ndokkeel leen ci guddi gi nga xamante ni nag moo waral daje bi muy laylatul qadri. siiw na bare na. fa tabaarakallahu. li ci aju ci ngëneel waaye loo ci jëful lu ngëneel ya bari bari doo ca bokk. inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. loolu tuutiwul. yàlla mooy wax ak yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni cër bi mu ko jox ak ngëneel yi di ko laajaat laylatul qadri. waa diw exemple laa lay jox nii rek. waaye yow ndekete xam nga kilifa sàngam. ndeke xam nga diw. inna anzalnaahu nun yàlla noo wàcce laylatul qadri. ci kan la ko wàcce. ci yonent yàlla muhammad ngir jaamam yu tëdd yi ak xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni day laaj yonent bi donte lu mu xam la waaye lu mu bëgg ñépp xam ko foofa la koy jaarale. laylatul qadr. waa xam nga lu nekk ci laylatul qadreem ak fooraayam ak la ca aju. xayrun min alfi shahrin. ci lu mu bokkul moom. laylatul qadr. coow li bari na ci lool. boo xuusee ci biir sax. am na ñu ni ñëwul ci weeru koor. ñii ni ñëw na ci weeru koor. waaye ñun li nu miin ci sunuy kilifa mooy ci laylatul qadri fukki fan ya ñaar fukki fan ya ak juróom benn jëm ñaar fukki fan ak juróom ñaar ni ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe ni bu ngeen koy xool di ko seet ak di ko gëstu jàpp leen ko ci fukk yu mujj ya fukk yu mujj ya ca bés yu tool ya. waaye am na ñu jàpp ni bés bu ñu xëyee rek ñu ngi ci laylatul qadr ndax yàlla moo ko bëggee noonu. su ni woon bés sàngam la ak doomu aadama ni mu bindoo ñépp dañuy jaaxaan kenn du def dara ba bés ba jot nga profitoo ngir am yoolu 83 ans. xayrun min alfi shahrin la wax.
tanazzalul malaa'ikatu tatanazzal waxul nuzul tanazzalul malaa'ikatu nga xam ni cër boobu xeetu yonent yàlla Muhammad ci barke yonent yàlla Muhammad moo nu may nu am loolu malaayika yi wàcc ànd ak Jibril di putti putti ngir lan ngir wax amiin ci képp koo xam ni yaa ngi jaamu sa borom nga yëg ko ak nga ñàkk koo yëg loolu mooy seen itte fees dell ñuy wax guddi yu guddi gii guddi sharaf la guddi tedd nga la guddi tedd nga la waaye guddi yiw la te xayrun min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu war ruuxu muy Jibril fiiha bi idni rabbihim ñëwuñu noonu rek de ci seen ndigalu boroom ngir jëmmam la leen yabale fii muy ay ngëneel ngir xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam salaamun hiya fekk hiya salaamun waaye lim ci sopp mooy salaam ji rek xatta matla'il fajr min kulli amrin nag min kullil umur kenn ku ne la yàlla di namm ci yow ngir ëllëg guddi tey ji lañu koy décider war nga am wërsëg walla waroo am wërsëg war ngaa gudd fan walla waroo gudd fan war nga nangam walla waroo nangam lépp ci guddi gii la min kullil umur mu ni min kulli amri mbir yépp fii lañ koy dogo ci la ko yàlla di dogale jëmale ko ëllëg moo tax ñu bëgg bu kenn xeeb ñaan ndax yàllaa ngi taxaw di déglu ku ko ñaan ba mu may la loo mën a ñaane nag ginnaaw bu ñu duggee nii toog ñaan li mag ñi ñoo ñu ko yenkewal rek bi ñaan yi di dem léegi ci tawassuli dama ni yal na nu yàlla fayal maam Seydi Hadji Malick ku xool liñ fi jibal nii yàlla na yàlla nangul na ko ñun war nañu bàyyi xel suñu bopp bu baax te gën a taxaw nag xam ni amuñu dara lu ñuy soxla wala di ko war a wuti wala di ci rey suñu bopp lépp Seydil Hadji Malick fàggul na ko njabootam te la mu fàggu yëggën la fàggu indi ko fii loolu moo tax Serigne Babacar wax ko ko donte ci laylatul qadri la ñu ne waaye fokk itam ñu xam ni li ñi ñu yàlla booleel war nañ leen a bàyyi xel bu baax lawlaa wujuduka fi zamani amatana sama urul wisaali wa kasratul jawalaani loolu la ko Serigne Babacar wax bu dul woon yow Seydil Hadji Malick kon daañu toskare ci wuti turi yàlla ak xam fan la yàlla nekk
mu mel ni daf ko nattale ci kumar ci wàllu yàlla ci wàllu yàlla te naanaguloo te naanaguloo waaye bi ñu yàlla booleeg moom waaye bi nu yàlla booleeg moom naan nañu ba mandi kon fa tabarakallahu kon fa tabarakallahu guddi la goo xam ni guddi la goo xam ni li ci aju ci yiw bari na li ci aju ci yiw bari na li ci aju ci ngëneel bari na li ci aju ci ngëneel bari na yàlla la soob ñu fekke ko yàlla la soob ñu fekke ko kon nañ ci gën a góorgóorlu kon nañ ci gën a góorgóorlu profitoo ci profitoo ci gën ci jéggalu gën cee jéggalu yi weesu yi weesu te gën te gën ñu fexe mu gën a gën ñu fexe mu gën a gën bu gënul woon it bu gënul woon it ñu jéggalu ñu jéggalu te fas yéene jëm ci lu gën te fas yéenee jëm ci lu gën loolu rek lañu ko yàlla fàggule loolu rek lanu ko yàlla fàggule ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon fa tabaarakallahu guddi ñaan la de te li ñuy waxtaane yépp mag ñi wax nañ ko ba jeexal foo ubbi ci rajo yi ñu ngi koy wax télé yi ñu ngi koy waxtaane jataayu diine ji ñu ngi koy waxtaane kon bu ñu toogee rek war nañ ci fàttalente ngir dolle ko waaye kenn ku ne buñ la ko waxuli yaa nga ca loola kon nu ngi ñaan yàlla nii nu ko fekkee ren yàlla nan ko fekkewaat ay déwén yu baree baree bari ñaanal sunu kilifa yi xalifa bi Seydi Aboubacar Sy Mansour yàlla yokk wéram lii mu sumbal maamam muy jumaamam ji yàlla kartanal ko ba mu yeggale ko ci sagoom jiite ko ñu ànd kook moom ku nekk ak la la yàlla may li ko yàlla defal ci maamam muy diiwaan bi nga xam ni diiwaanu Seydil Hadji Malick la moo ko saytu ak marocain yi ba def ko benn téere indi ko jox ko julliti yàlla yëpp loolu sant yàlla la jumaa ji kenn ku nekk jéemoon nga ci waaye ci moom la ko yàlla yeggale yàlla na ko yàlla motti ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax ak rakkam ju teddi ak xadra Seydi Hadji Malick ci meen ci deret ci xaqiqa ci lépp rek sant nag sunu yaayu daara yi nii ko Serigne Moustapha waxe léegi suñu bàjjan Aminta si xalifa di ko ñaanal wér ak fan wu gudd sunu yaay soxna Ayda Kan fa tabaarakallahu di ko ñaanal wér ak fan wu gudd sunu jigéenu bopp yi ñoom soxna Roqaya ne ak yaa sofeetu bu maam Dabax Malick ne soxna Daba soxna Roqaya soxna Ayda Si bu xalifa bi ak soxna yaa Safi ñoom ñépp daal ba ci seeni doom lu ñu mun ci ajjuma yi ci koor yi ndog yi tàndarma yi kafe yi kenn jaaxlewul ngoon gu nekk kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi teg sa oto duy ba mu fees ay teraanga di ko séddale ci biir jàkka yi ci jàkka yi ak ci hôpital yi kon fa tabaarakallahu bés bii bésu cant la bésu ngërëm la bésu ñaan la jibi mbuub Serigne Moustapha jaar na ci sànq ne indi na fi ay teraanga yu bari yu baree bari ne njabootu xadra bi way juru kër gi soxna yu tedd yi ñoom la ñuy feeñal seen teraanga waaye ñun ñi ci des kenn ku ne ni ko Serigne Moustapha waxe suukaru koor yi teraanga koor yi dara manqué wul
kon fa tabaarakallahu ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen masawu coono yi bu baax waaye di leen jaajëfal bu baax a baax xol bu sedd rek ak xel mu dal rek moo ñu xaw a motiver rek ba li ñu yéene woon sax bëgg ko wax lii moo tax rek ñu bàyyi ko noonu waaye ñu ngi siyaare ñépp di baalu xaq ñépp di masawu ñépp di ñaan nii ñu ko teewee ren yàlla ñu ko teewee noonu déwén yu bare bare di sant suñuy imam ni ko Serigne Moustapha waxe waxaat rekk lay nekk waaye waxoon na yépp ba nopp fa tabaarakallahu ñoom préfet Djibi Diallo ak monsieur le ministre Zakaria Diaw ñoom ñépp fa tabaarakallahu kenn manquéwul surtout nag ñoom ñaar ñii ak sous-préfet Babacar ñoom ñépp ay soppe lañ te lii nag yàgg nañ ceeg ñun ca woy jur ya ba léegi du ñu dem fenn fudul fii kon fa tabaarakallahu ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal yàlla gudd fan gu ànd ak wér di leen ziar bu baax a baax ne alxaaji Mamadou Gueye préfet moom itam boroom taxawaay la te jàmbaar la tànqam luwul dara lu mu yëg ni taxawaay war na ca mu nga cay taxaw fa tabaarakallahu sunu soppe alxaaji Maxtaar Njaay al amin moom dañ koy ñaanal yàlla rek bu baax li waa ji di wax ni féete nga nu fépp waaye moom itam féete na nu fépp lu mu yëg ni saggu kër gi la te luy taaral kër gi la négu ci ku koy def lu mu ko jaral dina ko ko jaral ba kër gi am ci ndam mu mel ni du moom nekk ca la mu nekk cant nag du ñàkk man lam yashkuri naasa lam yashkuri llaaha la in shakartum la azidannakum kon jazakumullahu anna xayra mënul ñàkk yàlla moo nu digal nu sant fokk nu sant te moo nu wan nu ñuy sante kon fa tabaarakallahu ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ci tur yi ñu ko bokkal ñépp nag di leen baalu xaq di leen masaw fa tabaarakallahu nooy loolu daal la ñu amoon di ko sànni nee barkeeloo ko ci guddi gi rek bu ñu jógee rek ni ko mag ñi daan waxe bañ a fal lal bi te fal kurus gi ak alquran ji bu ñu jógee ba fajar lañu wax te doo xam fan la ci fajar toogaay bii nu toog xamuñu ndax fii la xamuñu ca kanam la xamuñu ca fajar ga la comme xatta matla il fajri lañu wax nañu fexe ba bokk ci lépp rek bañ a fallal defal kurus gi ak jaamu bañ a xeeb bañ a tayel ne ñu ngi ziyaar ñoo ngi balo ak di leen masawu di leen jaajëfal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu